ko mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di nuyu personnel bi di nuyu yi boot ginnaawam ñu ngi ñaanal Bougane yàlla gën ko yokk yàlla may ko wér yàlla may ko kàttan ba fii mu bëgg a yóbbu Sen TV mu sotti ak jàmm. maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Thiaw fii si Guédiawaye amoo kaat moom Cheikh Thiaw di sama wóolare di ko baax koo xamante ne lu ma sumb mu jàppale ma si. di nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye aussi di wóolare di koo xamante ne ay conseil am yu am solo la. ñu ngi nuyu soxna Rama Sylla ak soxna Gànc di nuyu njaboot gi. ñu ngi nuyu kilifa aada yi kilifa diina yi fàttewuñ kenn rawat na waa Kaolack jot nañ ñaan yi jot nañ yóbbante yi kon dañuy ñaan yàlla gën leen fi saxal gën a yokk seen taxawaay. maa ngi nuyu muy kilifa muy Pape Sy di kilifa di ko baax di nuyu aussi mbokki Tiwaawan yëpp. ñu ngi nuyu sëñ Maam Mbàkke ak waa Touba yëpp di nuyu kilifa diine yëpp. tey dañu indi lu am solo nit ñi yàgg koo laaj muy yitte it góor ñu bari muy nan la ñu mën a am def ba am li ñuy wax une érection ferme maanaam saa yoo nekkee sa soxna daal sa awra jug ni nga ko bëggee ndax ñu si bëri waxuma la sax sëy mais dañuy am problème dem pour am érection boobu muy seen awra war a taxaw ni mu war a taxaw. wàllu awra dafa doy waar mais ba ñuy commencé foog ñu am lu ñu leeral ndax saa yu érection amee problème pour am saa yoo bëggee sa awra taxaw mu bañ am na lu ko waral ndax dafay am érection lu koy commandé. gis ngeen lii ngeen di gis nii kii mooy yuuru doomu aadama muy cerveau moom mooy commandé lépp moom yuur gi mooy commandé lépp. il faut que yuur googu di def liggéeyam normalement wér du am benn jafe-jafe bu paree nag li ñuy wax aussi siddit yi muy neer yi mën a transmettre message bi siddit aussi yi nga xam ne ñoo yóbbu deret ñu koy artère te mu nekk si awra bi ñu mën a ubbeeku normalement ba am benn jafe-jafe ba deret ji mën a jàll ndax bu érection amee deret mooy jàll nañu ko ci kanam kon fokk yuur gi normal influx nerveux bi mën a jaar normalement si sidit yi neer yi koy yóbbu ba noppi deret ji aussi sidit yi mën a ubbeeku muy artère ba deret ji mën a jàll yooyu bu si am teq-teq rek mën na influx si wàllu érection boobu. kon boo amee stress bu bari nga xam ne sa cerveau dootul liggéey ni mu war a liggéeyee wala hormone ya mu war a sécréter du ko sécréter mën na di jafe-jafe boo tiitee wala nga jaaxle mën na ko indi soo amee yenn tawat yi laal yow it mën na di jafe-jafe bu deret ji circulé wul normalement muy nga am benn feebaru xol rek wala lu jëm si feebaru deret wala feebaru sidit mën na di jafe-jafe. siddit yi nga xam ne mooy artères yi war a yóbbu deret ji aussi ba awra bi mën a jóg su ñu amee tawat bu ndaw rek mën na di jafe-jafe kon lii dafa mat a xam parce que booy faj wàllu woowu foog nga xam ndax yii benn am na si tawat. érection nag pour mu am dafa ñaar yu si am solo bu ñu xoolee awra nit bi ngi nii lii donj yi la kii mooy wax épididyme moo bootu nii si ginnaaw kii mooy testicule muy donj bi. canal déférent baa ngi nii gis ngeen ko nii
foofu la ndox mi jaar pour ñëw manewu bi. kii la ñuy wax corps caverneux kii la ñuy wax corps spongieux ñaari dañu am solo puisque bu érection amee lu tax érection di am mooy influx nerveux maanaam il faut nga am lu stimuler nit ki mën nga nekk un organe boo xamante ni visuel la maanaam da nga gis loo xamante ni yéem na la mu yëngal la mbaa nga teg sa loxo si lu la yëngal mbaa nga noyyi xet gul neex gu la yëngal mbaa nga am dégg-dégg wax ju neex ju wax yëngal na la yooyu boo si am rek mën na indi li ñuy wax mën na nekk li ñuy wax stimulant yëngal nag bu nit ki yëngatoo bu ñu la yëngalee foog nga yëngu boo yëngoo nag mooy message bi maanaam yuur gi bu amee message visuel bi li ñuy wax nerf sensitive yóbbu message ba si yuur gi nerf moteur bi delloo si ko su ko defee foofu la nag sidit yi muy artère yi na si biir awra bi ubbeeku bu ñu ubbeekoo nag deret di jàll deret jooju mooy indi érection bi mais corps caverneux bi ak corps spongieux bi ñoo yor yooyu lii di corps spongieux moom mooy tax ba awra bi mën a taxaw mais pour nga am yëg-yëg mooy bànneex ba mu nga am booy sëy lii di corps caverneux bi mooy jouer rôle boobu kon bu deret ji manqué si corps caverneux bi sa bànneex mën naa manqué bu deret ji manqué aussi ñëwul bi mu war a ñëw si corps spongieux bi awra bi mën na bañ a jóg ni mu jugee ni mu war a jugee kon loolu dafa mat a xam kon ñaar ñi yor wàllu érection mooy corps spongieux bi ak corps caverneux bi ñaar ñi parce que ñoo war a duy deret yi nga xam ne ñooy indi bànneex bi indi dëgëraayu awra bi loolu dafa baax a xam voilà gis ngeen ko nii pour firndeel li ma leen waxoon léegi corps caverneux bi gis ko nii bu duyee deret rek bu ngeen xoolee fii amul deret gis ngeen dara newu si moo tax awra bi wàcc mais su duyee deret rek da ngay gis mu jug taxaw gis ngeen ko nii kon gis ngeen deret jaa ngi nii lii mooy tax mu am doole kon érection li si ëpp solo mooy caverneux bi parce que corps spongieux bi moo ko wër nii mais moom pour si bànneex bi lay joué ndax boo gën a jigee li ñuy wax der bi kon moom mooy indi bànneex bi ndax der bi mooy laal mais lay indi taxawaayu awra bi mooy corps caverneux bi kon loolu dafa mat a xam kon bu dafa am ñoo xam ne ni am nañ jafe-jafe ñaari jafe-jafe muy seen awra du jug ba nag du yëg bànneex am koo xamante ni mën na yëg bànneex mais awraam day desee jug li soo xam ne na du yëg bànneex bien que awraam day jug kon foog nga xam fu difficulté bi nekk nga mën ko saafara kon lii boo ko xamul pour nga faj wàllu néew doole dafay jafe kon loolu baaxoon na leeral lii indi nag jafe-jafe yi bari na wax naa ne ko sànq lim naa ni nit ki mën na am mu stressé mën na am muy dund coow si biir këram mën na am mu am yu mu yenu si boppam lu dis lu mu àttinatul mën na am ay tawat yu mel ni yenn feebar yi na si yaram bokk na sa feebaru xol bokk na sa feebaru deret bokk na feebaru siddiit bu siddiit it du mën di taali normalement bokk na sa jabet ndax jabet boo ko amee bu yàggee mën naa dem ba indi jafe-jafe siddiit yooyu mën na nekk problème mu tension ndax deret ji bu ñu nañu dawee baaxul mën na di jafe-jafe kon loolu dafa mat a xam ginnaaw bi nga xamee loolu nag foog solution am ñu wuti solution yi bari na waxoon naa leen fi limon bi ak lem bi mais orange bi ak lem bi baax na boo amee orange bu toll nii pressé ko si kaas jël benn kuddu lem def si naan si kàttanu yàlla rôle bi limon beeg lem bi di indi moom la lii di indi kon loolu man ta xam jinjeer dinañ koy boole tuuti poobar da ngay wut tuuti si ñamako bi ñamako ngay wut cof si tuuti cof si poobar bi tuuti jaxase ko jinjeer bi bala ngay jël lekk nga def ko si tuuti ndox bu tàng rek nga naan bi lay ko ñam di nga xam ne mbir a ngi nii bu loolu weesoo mu am lu doy waar mi ñetti reen yoo xam ne dañu leen koy indil yoo xamante ne dañ koy baaxee nit ñi def ko cadeau si décembre bi ñuy dugg nii nga xam ne sedd bi dafa ñëw te ku ne di yittewoo forme ñu may leen ñetti reen yi kii mooy reenu keng kii reenu dibutoon kii reenu ñoj
boo amee keng bi dibbutoon bi ak ñoj bi bu ne ñetti reen muy juróom-ñeenti reen nga baxal ko si 2 litre ndox bàyyi ko mu baax fukki minute nga koy naan par genn wàllu kaas boo ndékkee boo añ boo def si kàttanu yàlla bu dee amoo benn si tawat yi nga xam ne dafay naqaree lijjanti koo jàkkaarlool ma xam ne jàkkaarloo nga ak moom kon dafa mat a xam muy dibbutoon keng ak ñoj moom la ñuy wax den gi dégg ngeen essayé ko xool question yi ku njëkki def ni moom daal métti bopp daf ko sonal muy laaj luy saafara solution yi bari na mais dañ koy jox bu gàtte gaare mooy xobu ngi gis boo tibbee soxla ba mu fees xobu ngi gis bi muy le Pilostiquema reticulatum nga baxal ko si liis ndox ba mu baax nga sëgg si nooyi vapeur yi si kàttanu yàlla lu baax si bopp la ñaareelu question bi kii def ni daal moom dafa bëgg ñu jox ko wax ko luy dàq jinne si kër ndax dafa am daal béréb bu mu sanc am ay jafe-jafe yu doon ñu ko jinne ya fa dëkk ñoo koy def na bind lu juróom-ñaar fukki ayatul kursi su ko defee def ko saafara fexe koo wis si kër googu si kàttanu yàlla bu fa jinne nekkee dana génn te it mu def ñetti guddi yoo xamante ne buy tëdd day gis garabu poftan rek bant yoowu ya ne sa kaw mu damm si suude ko kër gi yàlla mën na ko dimbali ñooñu di toxu beneen bi mooy mën nga bindaloo si lam yàkkun lisina kafaro ba mu jeex nga def ko saafara wut carub ngeer moom ngay capp saafara di ko wisee kër gi kooku moom digal naa ko nit mu ne ma bu ñu tëddee ba guddi dafa gént bi jinne ji ñëwee dafa mel si ay pont la doon jéggi dafa dawaat génn kër gi boobu la ko gis ñu leen tàggu fi leen jox rendez-vous seen émission wér-gu-yaram jërëjëf